Abul Aswad ad-Du'ali dafa wax Ali ibn Abi Talib. xam nga Senghor dafay wax ni le français c'est la plus belle langue moom loolu la gëm parce que jàngul arab waaye bu jàngoon arab dina xam ne arab du moroomu français waaw yàlla xam na ko waaye jàngu ko nag daan nañ ci di waxtaan ba sore yàlla xam na ko. Abul Aswad ad-Du'ali ni ko dañu war a tëral science bu protéger kàddu dañu war a tëral science bu protéger kàddu ndax kàddu li ci aju dafa bare te bu ñu ko protéger wul àdduna tukki ci lañu tëralee fànn bi ñuy wax naxw ngeen di ko wax grammaire ñu liggéey ko te lañ ci gënoon a jublu mooy protéger alquran gannaaw ba ko yàlla protéger ba noppi waaw ba nga xam ni baat ba mu jëkk a bind ci naxwu mooy xaddul kalaami ma afaad xaddul kalaami ma afaad le verbe ne vaut que par son utilité moom la ci jëkk a bind le verbe ne vaut que par son utilité waaw loolu su amee nga gis ku xëy ci suba di wax ba jant su bu ëllëgee boo ko xëysee ni ko li nga doon wax lu mu jur ci yiw du la ko mën a won kooku du wax kooku du tudd wax dafa jur te yiw lay jur